Andani munsile dana wada wa munsile sifai wadawai Andani munsile dana wada wa munsile sifai wadawai Manamara nibada bidduha ليدفعوا به عن البلاء ثم على من حيث مس زاملت يبرى بلا برج وفاز بالخلاء محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم ولا يوسف بسر الحلال محتاج سل أصحاب السفاي تقبل منا وهم همانا وتجاوز عنا وانزل يا ربنا خير النعم مكانا ما نخاف من شر النخم وابلنا العذاب والمزايا وكفنا الافات والرزايا وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا معافي يا من ذو أمر الولا يا سافي عزز بعد مكان الداي ولا تؤمنا بالابتلاء فهم مكان الدور وانزل الخير مكان الشر وانزل الهلم مكان الجاه وانزل الجود مكان البخل وانزل الغنى مكان الفقر وانزل الشكر مكان الكفر وفي جميع المسلمين عاجلا ثم فيهم خوفا وحزنا عاجلا Bottom line, I'm
ñu barké la ci tout rek mané yeen mbokk yeeng ñi fi tew diglu len ma tuuti ma ñew yeen mbokk yeeng ñi fi tew diglu len ma tuuti ma ñew taggi bayit sunu mbeur mambal la baye basir diglu len ma yeen ñi fi tew yeen mbokk yeeng ñi fi tew diglu len ma tuuti ma ñew taggi bayit sunu mbeur mambal la baye basir ban ba ko yar fa kërëm ba xeyna laqi ngërëm ban ba ko wolu mu ñew ban ba ko wolu mu ñew mu boole ko ñuko aw tana ko yow jubalal fa xul le nang ko dundal mu gor fa daara defar fa wet ga cey sunu mbeur gannaaw magam jeela ñew fi misra may ko ko naw 34 le fi ñew jëf fi jëfam yu ñu naw ci yaatal ak dundalat cey maami señ abdullah ndiglok minam sunu mbeur cheikh balle moy kako gor nafar taxaw lu tewe ngir mbeur mi kat du ko ndaw kuy limbiram du matal sab jinju doyna misal kon seigne mamad bismillah lolou ablay tan la way ak ubbi la go xamne yakarna war nañ ko meuna tambali ci baram bes bi bismillah seigne mamad touba tire jeuf serigne touba jaram mam cheikh ibrahima fall assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yeen mbokki julit yi mbokki talibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nek sa tour ak sa sante di leen bal aqa te di leen balu aqa yalla mi nga xamantene bi moy borom jéggal yalla nu boole jéggal boole julit ñu ñaan njabotu serigne touba gi fi nek ñu yag fi lol te and ak wër ñu ñaan talibe yi seen ginnaw ñu yag fi lol te and ak wër ñu ñaan manam serigne ci sabun laaje talibe yi am adde jo xamantene bi dinen ko daldi meuna joxe ci sansé serigne ci ñun ñoo ni seen ginnaw ma ngi wax ci turu daaira bi ñuy ñaan nga dimbulenu ba daaira bi fep fu ab daaira ag daaira bi rombu ko ndax am nañ ci yene te ay ndaw lan sun sañol fep fo xamantene bi ab daaira ag na fa suñ daaira bi dina ko rombu te ñong ci yoon wi ñuy ñaan nak ñun ñaan rek lañu saaku yene serigne ci dimbulé lenn ngeen sannu ay ñaan bu baaxa baax ba nga xamantene bi su ngeen wote wala ngeen laaj li ni andi mu yemb lool ñong leen di ñaanal ngeen yag fi lool te and ak wër wax ji nak manam dari da mënta ñak ndax kuy liggey ren ba dewen nga wara joxe adiyé ji manam boko day joxe sanni ci ay cadeau dafa don lo xamantene bi mënta ñak waye kon du don lo xamantene bi danan ko def ñogi jéglu ñëpp ci kilifa yi fi tok ñu ci sanni suñu cadeau ñong koy jéglu bu baaxa baax ngeen nuy balax ñu leen di balax yalla mi borom jéggal yalla nu boole jéggal señ bi nak adé ji mi ngi ni mom la wa daaira bi dajale won mu nekk ni ñu war ko joxe senab siyar ñuy ñaan bu dewene lepp luñ ci def rek su dewene ñu man luko raw wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere jeuf serigne touba jere motax kon bu nuyo ak siyaré ba paré dañuy massé di santat yalla sante ko ngoy santé moy lim ñu ko fekkale won daw ñi defé won ko sa kanam yalla may ñu ko ñu fekk wat ko ren defu wat ko sa kanam ta ciant go ko ñu ciant suñu borom ñu not ci man ko sante wala ñi nga xamne wala ñu xamne xébu na ci tax ñi bëkk ko and ak yow nga xamne ya fi jëmm serigne beccu di fi jëmm serigne mambal kon nak daaira bi ñoy ma suñu ñëpp di am ak contenté ak mbékté ci bis bi ndax gis nañ né ñoom am nañ ci yéene jo xamne la tax ñu doon sos daaira bi susun ko ngir mbolo rek di and di mbax mbax di dem wala ñi sos ko ngir di wujjante wala di rirando daño set xamne keur serigne gune keur mbolam ko xamne njabatu serigne touba ga rek war nga meuna am mbolo mo xamne dañuy top sa ginnaw and ak yow liggey serigne touba bi ndax talibe yi ñoy lepp kon nak lola taxna ñu xol xalaaton xalaat bu rafet bi mu sot ab daaira ci keur gi sa su magal gi ñewé ñu taxaw ci ni ci suñu yene fi nga xamne moy suñu yene ba fa suñu katan yam kon nak
lolo nga xamne ñom motax ñi taxawalon ko muy daaira bo xamne dañu mbolo bëgg jëm ci suñu borom subhanahu wa ta'ala te kepp ku bëgg jëm ci suñu borom da nga and ko xam suñu borom lolo tax ñi maasé ñom ñep sakku won liggey bi di woté réunion guddé ak bëcëk suba ango niñ ko da waxé ay mag ño xamne suñu wajur lañ ak ño xamne mat nañu maam dañuy maasé di and ak ñu liggey bi kon liggey bi nek na liggey bo xamne du ay xaxam mu nek lo xamne nak bañ koy taxawal ngir lu yewedal sun digante ak liñu bëgg ci sëriñ bi ak lo xamne gis nañ ne yoon wo xamne bëgg nañu dem ci sëriñ bi ta li rek mo ci mëna jappal ta nak lepp luñ ci def ñu ngi ñaan yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala ci barkef cheikhul qadim nga xamne mom lañu yaakar mu nangul ñuko nangu ko ba def ko nañu def daayira yi gëna kawé mu bok ci daayira yoon bu lolu jallat ñi fatale bu baax li nga xamne moy cadeau sëriñ bi ta toujours mu diko soñé ndax limi soñé mom moy li yalla bëgg yoonent bi bëgg ko Serigne Touba bëgg ko digal ko bëpp talim mu ñi massé ragal yalla ta fasiyene jaamu yalla suñu borom guddé ak bëcëk suba angor muy taw wala muy naaj ta baña tay ci ben yoon ta lu jamono xat xat ak lu itté yi bari bari ñi xamné li suñu borom digal ci digënté mak jaam bi fi ak mi ngi dund di dox ci kaw suuf bu ko def fek defako rek waccu kon nak nañ ma ci gor golu ci ragal yalla jaamu ko fasiyene xol suñu digënté ak suñu mbokk julit suñu digënté ak suñu mbokk talibé yi ta jima and bu rafet kenn baña xem moromam kep ko xamanteni li nga yéne sa bop li nga yéne sa bop nga yéne ko sa morom ta xamné loolu moy tax ñi mëna ag ta bañu sax daayira bi mu mbolo loolu lañ ci tamo ba taxna kon ëlëk gi nga xamné fa lañ jëm muy bis pentu ba nga xamne lum yag yag rek suñu borom digene ko ton wërewé la ta dana ñëw ta lañu fay dimbalé moy sax ci ndigal yi nga xamne mom la sëriñ bi digla lim téré ñi diko bayyi moy sax ci ragal yalla rek ndax so ragalé yalla da nga yamalé bu loy def ngir yalla nga yamalé ci ko la ci bëgg wal ak ko la ci bañ nga yamalé ci wërté ak wëtteliku non lañu bëggé yalla waye su fekké né manam da nga ci xol lenen rek ta amna ño xamne yalla dogal yoño neexu len pour ñu yakal lako do yomb di ëlëk nak dara fa doy tay dara fa yomb ndax liñ fay am liñ fay yobbu fi lañ koy faggo ñi andi tuti rek ci li nga xamne mom lañu tuddé moy yobbu lu ndoñ di daayira ta sewu ci xaar bayit mo xamne sëriñ bi moko ci wax ci digënté bobu moy wax muy digënté ak muy suñu digënté ak bispentu ba sëriñ bi wax ne kan nasri wal hasri wa kal mizan wal hawdi wal jannati wan niran wa kasirati wal mururi wal hisab wa kasafahati an-nabi wal hiqa sëriñ bi dafa wax ne ëlëk bis boba kep da nga kep nit dana faat te bu faato bu dugg ci bir bammelam nañ xamne ñepp dañu dekk wa dajé suñu borom bala ci suñu borom nak du bayyi dara donte fepp bakkar sax limi tuti lepp du ko bayyi kon nañ fasiyene ba suñu balaas yoy lañu fay dimbalé bu ëlëgé ñi jëf ko fi ci aduna ay jëf rafa defet ta xamne tamit sirat dañen ko rombu tay fatali ku bu baax di bayyi xel mbugal ma ak hisab bi nga xamne mom la suñu borom di hisab say jëf yoy yep nak ma ngay xew ci bis ba nga xamne lepp lo fay rawé mu fi ngoy faggo ci aduna muy sax ci ragal yalla ak tu di jéggul fo toll ndax ni ngay tuubé di jéggul moy doomu adama bu né suñu borom da ko sak ci ak matali doomu adama du mat mukk kon nak comme suñu borom dañu sak ci ñaka mat dañu fassiyene dañu wara def fuñ toll di tuub di réccu lepp luñu wessu won lepp luñu bëgg ñi diko deggmal ndax té ni ñu koy defé moy wa min surutiha nadamatun hala mafatuhu min al mahasi musjala kon nak lepp lo xamanteni defan ko nga rettu ko ak nu man di non ta nga fasiyene ban ca delu wat lolu nak suñ ko defé suñ borom dañ ci jimbalé li nga xamné mom lañ taxawal nak muy daayira bi serigne cheikh mbacke gayna fatma bami taxawal ab daayira nga xamné kep kuy wote daayira wala ngay dajé daayira wala nga ko delo jukal xamne xalaat bi moko xalaat ci yoonu mu rek def lako mo muy lo xamne gaaw na ci agale yalla ci kaw bo topé sarté kon nak nañ gëm ne daayira moy mbolo mo xamne dañu massé nam ag ci yalla la la ci agale nak moy top li nga xamne moy ndigali di bayyi li nga xamne moy téré yi nga xamne wax nañ ci estuation ne daana wax naan mbolo mi nga xamne manam dañu jog ngir di liggéeyal sëriñ bi manam da ci bëgg ñi and nek ben volonté kenn xépp kenn baña xépp kenn nek la nga yéne sa bop
bejine ko sa morom ba tax mu ñaan wax naan da na wax ne digissement yi nga xamne motax daayira bo seen ko ñurole am na ño xamne ñi ngi yëngu ci biir daayira te xeyna geestu waam iswaab ak seeku ci ñom kon motax ñi diko leral da na wax ne digissement yi da ci misal ne manam ni digissement yi ñuro nga xamne tay fo genn sa morom genn nga xamne daayira dafa bëgg xol yépp mel nono ndax julli ni luñu bari bari te liyatu luñu suñu xol refatu luñu suñu digënté sun bop ta bolo da fay lu am solo ndax borom bi dane innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna aqwaykum jull ñep ay mbokk lañ yonnati bi alayhi salatu wassalam da fa xne al jama'atu rrahma mbolo mo yermande kon mbolo mi nga xamne ñoy mass nak jëm ci yalla nañ xamne li tax ñi mëna ag ci yalla li tax sun borom mën ñu dimbalé moy li ñu yéne sun bop ñu yéne ko kep ko xamne ñi nga and ak mom di wax ashhadu an la ilaha illallah ta baña nono ken ta ku bëkk Serigne Touba di yër mbindam Serigne Touba diko gëstu war nga xamne Serigne Touba loolu bokku na ci lim gëna bëgg sax ci jaamu yalla ba ndax xam ngeen ni xam xam dafa nek lo xamanteni gis nañ ni jamono ji xayna xawna manki wala doyedal nañ ko ci kaw doyedal gogu mo taxone kon ñu ni fasiyena ci waxtaan dal insha Allah taala ndax ken ku ne xam na ni boy jang ci alquran rek bu suñ borom ne qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna muni ndax ni nga xamanteni manam daño xam dana yam ko xamanteni xamut ko xam dal dana yam ko xamut bala deret ko xam ak ko xamut munu ñoo yam ndax ko xamul mom ci limi dund rek moy ak reer ci agré rek lay dund day melni manam ko xamul mom day melni gumba gi nga xamanteni day dox rek ci kenn jeppout ci loxom kenn ku nek xamna ni muccagul kon ko xamul nonu rek lay mel kon xam xam munte ñak ci nit ki gis nga sax ba sin borom di ci wax nan innama yahsallahu min ibadihi ulama manam ñi nga xamanteni ñoo gëna ragal jaamu sin ñi nga xamanteni ñoo gëna ragal ci jaamu sin borom bi moy ñi nga xamanteni moy borom xam xam yi kon ndekete xam xam dal munta ñak ci nit ki munta ñak manam ci nit ki ak doomu adama bu man di doon ndax lepp loy def rek ci teggu ci xam xam mom ak joom ja wala ak dess ginaaw mom weso gu ja mbir mu man di doon même bu jëmut ci walu suñu borom tamit lo xam ci walu aduna rek bala nga ko def fokk nga am ci xam xam kon xam xam mën ta ñak waaw ci nit ki waaw ndax suñu borom dañu fay indi ngir ñu jëf comme que dañu fay indi ngir ñu jëf nak ci jëf joju dafa wara teggu ci xam xam waye wuro rek di def ci lo xamanteni xamoo dara ci li ngay def waaw lolu nit ki waru diko dundé xam xam nak buñ ko waxé nañ japp ni jëmmi nit ki mom niñ koy waxé rek niko sallallahu alayhi wasallam li feek demo ba ci bammer nañ japp ni wésu gut gono yu ndaw yi nga xamanteni dañ ci tollu ba ci ñi xam demo guñ dara ak magni ñi nga xam jotuñ ko wona xamlu ñepp rek ñi ngi ci biir ñepp ñi ngi ci biir gono yu ndaw yek yep rek ñu taxawat ci yarbe yep rek inshallah ndax sax gis nga sallallahu alaihi wasallam mu nan may yuridil llahu bihi khairan yufaqahu fid din manam ko xamanteni suñ borom nam na ci mom aw yiw dana ko deglo diine dana ko deglo diine kon diine manam munta naka xam xam munta ñak manam ci mbir mi waaw bu ko defé tamit suñ wazila xamnenti ni maam moy suñu serign di suñu yaakar mu cheikhul qadim kenn ku nek xamna ni luko ñoron la téréem yi limi bari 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 na ci yo xamanteni ci xam xam rek walu xam xam la ci soñé ci minni mi yalla xamna ni bam koy bind ak jot amu gon serigne qadim koy ñaka jot mo lako gënon ñak waye li waron mako bindoon kon bëggu ñu jang ko mbind mi limi bari bari bëggu ñu jang ko do nga tax mu bind ko ay amatu jot taxuron mu koy bind kon lool rek warna xamni sa xadim ko fok ko fonkon xam xam la waaw bu ko defé tan kon ñu gën ci taxaw xam xamit nit ki war ci taxaw kañ moy bi nga nekké ndaw nga xamni jëmago mak ndax xayna mak mom boko xasse jëm bo bëggoon xam xamit neewuñ ni do ko am de waye nang ko bëgge won mom mëno ko ci amété mom fok mom ci ndaw lañ koy wuté ndaw yu ci bari nak suñ ci tollé duñ dem wuté ko ben amna ci ño xam seeni wajur xayna ñoo lañ ci galo encore duñ ko def
amna ci ño xamanteni ñom ñoo ci galankor seen bop yobu nañ leen ño bañ ñaar yépp la ci am waye kenn ku ci man de nek na xamne amutu yoon ki nga xam dañ ko jangalo ji mu bañ koku mom ay wajuram manam waccio nañu mom def nañ la ko war mom modi ful li nga xamne moko war budé nak ki nga xamne dañ ko yobbu mu jang koku mom na xamne ay wajuram ci bopam ñoko togn kon gon yi nañ leen téel yobbu ñu jang waye nik ba nek magum jëm dog di jang tamit lolu amu solo wa fan yi rek nga xamanteni fecc sora amna ku ñew maam dima wax ma jangal ko waaw maniko maam da ngay wut tesoru zihar kon ñu tambalé ci mu daani mom téré buñu wax xam sey farata ci la bëggona tambalé waye bimu ñewé bima koy ki nonu maam tambalé diko firil nonu ndekete waji fer iji sax defuko nga xamanteni maam dama jappone buñu ñewé dama koy firil waye fer iji sax defuko nga xamne lamay def moy di wax baadi nonu fexa bam xam ko non rek nga xamne li ñi wax jangu gunu buguma la ko jang ken ku nek xam nañ lool nak yalla ñu suñu borom musal lu jang mom kon nañ téla sako xam xam ci ndaw ndax gis nga cheikhul khadim di ci manam soñé bu baaxa baax gis nga fu mi wax ci ay mbindam nan araniyan ara waaw am way kat bu ni manam araniya anza ma ta'allamtu fil kibar walastu binazin fi shaghar lolu nako waxe manam damay gis ni dal li nga xamanteni dama ko xamlu won ci ak mak mom dama koy fatte waye li nga xamni mom la xamlu won ci ak ndaw mom duma ko fatte mom lolu mom lu wer la mom ndax daño wax ni ki nga xam day xamlu ci ak mak mom da fay melni kuy reud ci am ndox rek ken ku nek xamni am ndox bo ci reud mom lo wessu do ko gisat day dem moy ki ju xamlu ci mak tere bo wessu do ko xam lo wessu do ko xam ci ndaw ci bopum ci la am xel di taxawé ci lay téy kon nañ téla jangal xalé yi ci ak ndaw balaño dem fenn waaw balaño dem fenn bu ko defé tamit comme lool mako waxé won légui ñi nga xamanteni dañ leeni xamlul xam xam ñuy bañ ñoñu nañ xamni duñ ci jëlé luddut seenu gurettu rek cheikhul khadim mi ngi koy wax ndax batay bo dem ci téré bo gis nga mo naan wahlam bi anna man aba man ta'lama waqtu sibahi sayulaqi nadama maam ki nga xamanteni dafa bañ di ne sama ndaw duma ci xamlu koku na xamni su magge dana ko reccu ca lolou yakarna ku laaj ndaw ñi nga xamanteni janguñ mom da nga ci xam bu baaxa baaxa baax bu da nga ci xam bu baax ndax maamun mi rek fini dama ci tambale xam dara motax ma japp ni mom lolou mom kep ku doon mag mom ci xamlu wonu xam nga ko baax li yow mi nek ndaw nak ñu la koy wax fini ni do ko xam do ko xamagun fini ni do ko xamagun waye bal nga ko xam da ngay dem ba nek mag jëm mag yilif sawa keur war leena di digal war len di téré tay diglé ak téré kikoy def dafa wara xam limi diglé ak limi téré ndax lu bax dafa am safan ba am kon ki diglé ke téré warna xam limi diglé waaw kay warna xam limi diglé kon ca ligay diglé bu fekké ni jangoko do ko mëna xam kon lolu war na ki jang xam xamit ci jamono ji niñ ko xamé gis nañ ni ndaw ñu bari dañ koy téla bayyi ñen ni xayna sawruñ ci ñang mo koy taxa bañ amna waye li ëpp mo koy bayyi mom xëccug mas mom taxna ci li nga xam mo lu ci ëpp mom mo tax ñukoy bayyi mom gis ni kat sama morom mi ngi sol lo xamni sulumako wala mi ngi am lo xamni amumako moy tax ñukoy manam bayyi ci lool japp na ni mom tax wër tax tax kenn maam di bayyi xam xam nañ ci nek rek kep ko xam nek nga ci de wallahi la xasim bo ci amé la nga ci am da nga xamni yëmut ak lenn lo gis ci aduna mu fi jaay rek xam xam ko gëna seer fuf kula jaay ambubu mu rafet wala dara yow lo lepp bu ko faale yow do nga bi nek ci xam xam mom nek ci rek insha allah taala bu yef yagge ay noppé mom dana xamni sax yemom mom waaw dana xamni yemom mom comme niko cheikhul khadim bu wax rek mu nan la tukzir shakwa fa kun mutajallidan hatta tazunna nas annaka munham manam dal bul def yow mi xam da ngay sakku xam xam di bari ay njambat ndax lolou amna ci borom maam ñi nga xam ñoo jang xam xam funi nga dem fa lu ni nga ni maam dama ko bëgg kon ma mebedi tamit nañ koy gattal ndax mënu ni dama bëgg xam xam ba na bëgg aduna mënu ñoo and fokk ko xam xam day dem ba nopi aduna do gëñu way ñom ñaar mënu ñoo and waye lu ni rek nga ni dama ko bëgg koku mën ta and xam xam wa lolou mom nañ ko téla xam mom képp ko xamanteni mom aduna mom bëgg nga sang ndaw lepp lo bëgg rek ma mu jappani mom nga gaaw ko am ci sensé mom ndax dang ko bëgg di bo rek dara mom bayu nga xamni japp xam xam mom yow mom xuma kan mom waye bokko ci ñi nga xamanteni seenu ciir la mom ndax ñom ñaar dañoo nek lo xamanteni dañoo soré
comme niko cheikhul khadim waxi la tastaqil bir rizq iz rabbul wara mutakaffilun rizq allasi yata'allam muni maam bul soxla wo wursak jappal ni ki nga xamanteni mom day xamlu suñ borom ci bopam moko fagul wursak suñ borom mo fagu wursé bi ñepp way su lol cheikhul khadim tamit moko wax ci lol japp nan ñi jang xam xamit xam nañ ko manam bu baakha baax kon lolou nañ ci gëna taxawat japp ni dal mbir mi mom munta yomb muy cheikhul khadim muy ñiko jitu won yonenti waw ñom ñepp kenn musta am lu bax ci luddu da nga ca son kon rawati nak xam xam aduna bi rek bala nga fe am dara fokk da nga ci son kon rawati nak xam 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 mom kenn mënu ko am ci luddu da nga ci son liñuy wax rek da nga koy jox sa lepp mu jox la tuté mom lolu mo ci met bu fekkon sax da boko joxe sa lepp mu jox la leppum nga ni nak mais nang koy jox sa lepp mom mu jox la tutem waye tuti jojje bu ko xeb damay gis len nit man damay nek ci xam xam waye da am len lo xam dama ko ci setlu ma ngay gis ni téré bo passé nga melni dang ko fatte waye lol tam bum len ci yokkat lo lol bum yokkat lo bo melni ni ko fatte téré bi sen nga jang xam xam len am na ci boy jang li ngay jang fexel ba bindi bi buñ la ko joxe ning ko wara topé ning ko wara mokale nanga ne ko xame manam fatte mom suñ borom moko bindale nit waye soko fatte lum yag yag so ci delsuaté da nga xamni li mom jaaron nga ci mom da na yomb baax mu bu fekke lo mokalon wala maxna mo japon so ci delsuaté mom bekkoo mokalan mom da na yomb baaxa baax lolou xamna ko baax ab tire leg leg nga dem ba min lu ko fat way bo ci repaté day yomb lol sax wa kon lolou yi xamna li ñu upp ci njang xam xam da na len ci kilo moy nga jang ab tire ren dewen nga faté ko nga ni ali dama koy faté daldi baye dedet do def nonu ab tire mëno ko jang ben yon ni rek japp nan deg ga ci deg ga ci war deug nga kiko da ngay def sa boko fatte nga delu wacc rek waaw lolou muni ci ñak waaw comme niko ben way kat waxon rek ne la tastahil nan sahba la tastahil nan sahba aw udrikal mana muni faman muqadat al amal ila sabir mam damay sakko yombal yu jafay yi rek baba may dab damay sakko yombal yu jafay yi baba may dab mebedi muni mebedi nak du womatu ci kudut ko xamanteni ku muñ la ko xamne ku muñ la ku muñit japp na lolou cheikh khadim waxna ci lu yaat yaat waye non la ko way kat ba waaw dana sakko yombal maam yu jafey baba may jab jot yu yomb yi nan yomb yi nak ken du ko dab manam kudut rek ki nga xamanteni manam mo nek ku muñ waaw bu ko defet gis nañ tamit lu beure beuri ñi nga xamanteni maam ñoy sakko xam xam li len ci gëna yaqal mom mo ñaar yoy mom lima jikkoona wax ca moy walu aduna amna ci ño xamanteni bi len ci sonel tamit moy li xamanteni xayna mo dem xoma ci nima ko wara wax waye lim ko wax ci walu nisaaw yi ak yoy dal walu nisaaw yi dal xana ñu ci upp mom momi tam bokku na ci li nga xam mo len dal ndax lool dafa nek lo xamanteni day lendeum xam xam di leer leer ak lendeum nak bu ku len bëgg boole du mëna sorti lool yi gaay nañ ci wacc xel bu baaxa baax lool nañ ci wacc xel leer ak lende mom ku lay bëgg boole mom du sorti mom fokk da ngay bayilé képp ko xamné xol nga sa bop ba xamné mëno leena bayyi mom mom man mako bayiw nga téla taxaw ci xamné mom la nga ci bëgg mom do ko ci am mom lool mom ba nga téla taxaw ci xamné dang ko bëgg mom do ko am mom comme niko señ bi waxe nan nail qawaani ba wal qawaani waqtazil in tudni minha min ridan la tusnam wa kay kon lool mom nañ koy bayyi xel lool bokk na ci nga xamanteni da yaqal ñi nga xamanteni ñoy jang kon lol tam nañ koy baye xel bu baax waaw kon nimuko waxe won rek so jang xam tamit nga japp ne rek lepp mbir mepp ma mi ni fete seigne borom rek comme niko seigne bi waxe wa in ta'allamta fastahin billahi bo fekke da ngay xam lu da ngay dimbali ko seigne borom kon nit ñepp seigne borom lay lañu wéru waye ya rawati na yow mi jang na nga wéru gën wéru seigne borom ca xamanteni mom kenn mënta dimbalé kenn kudu seigne borom kenn mën ta dimbalé kenn suñ borom kudut suñ borom comme niko sallallahu alayhi wasallam wax ci ben hadith muni wa'lam anna al-ummata law ittahat ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah muni wax xamal ni ma nit ñepp buñ dajé won ci bëgg la jariñ ci dara manam duñ ko man lulut lo xamanteni suñ borom manam bindon nako kon yef yi mom jeurul yakamti yef yi sentu asaman rek jeurul khat khat lo jeurul yakamti nañ telu am jangami bu baakha rek
waaw waaw ndax bimu ko waxee ba loolu ba noppi da ko caa tegal ni que rufiat al aqlaamu wa jafati shuhfa waaw mu ni yëkkati nañ xalima yi xalima yi moom mooy suñ borom nit pu ni la muy bind ci yow ku texee di la ak boroom wërsëg lam cay am bind na ko ca biiru waajuram avant mu ñëw àdduna gëm gi noonu nag moo des gëm gi noonu moo des moo tax gaa yi di ci yàkkamti waaye moom loolu bind nañ ko nopp jëratul nekk di yàqandi yooyu xam-xam tamit dañuy gis ni maanaam nit ku ni boo amee xam-xam tamit xam-xam dafa am war a am lu mu làmbaayoo mooy lan xam-xam bu àndut aku yar ak teggin munta feeñ fokk ko xam-xam day ànd ak ab yar ak teggin doog a feeñ doog a feeñ gis nga ko ay teggin moom munta ñàkk ci nit ni ko sëñ bi waxee maam ci nax ju nga xam ne yaatal na ci bu baax a wax kon loolu it nañ ci wàcc xel ni mu ko waxee nam bi xaddri ijlaalika cheikhaka tafuusu bi maa turiidu wa bihil yumnu wa bihil yumnu taxus maanaam kem nit ku ni daal ni nga màggali sa oustaas rek na nga jàpp ni noona ngay amee barke na la njàng may amee barke moom waaye xëy na say yel xaw a kii rek ñu lay jàngal xam-xam mën ngaa gis ni sax ki lay jàngal xëy na mëgula wala lim la magee bëriwut tax nga koy diir mbagg déedéet kenn ku nekk xam ne ne ku dem ci ab palaasu liggéeyukaay kay sa patron même bu la magoon sax bu la yónnee lum la yónni lum ñàkk-ñàkk fayda da nga cay dem kon rawatina maam xam-xam kon ñi koy jàng loolu tam ñu ciy bàyyi xel bu baax am na ñu xam ne lu bëri moo leen jàqal xëy na rëy ndax dem nañ gis ni waruñoo mën a sukk fenn seen i wóom wala yu demee noonu moo leen cay yàqal loolu nag boo xamul moom ca bëgg a xam moom fokk da nga dem fenn sukk fa say wóom saa boo ko rëyee nag ba nga xam ne jàpp nga ne yàqu nga moom ndax iblis dara génne wu ko àjjana lu du ak rëy kon rëy tamit kon loolu baaxut loolu baaxut ndax gis nga ko ma naan fa kullu man lam yurdi zayqahu fala yanaalu fi tilmijihi ma amago mu naan képp koo xamante nii daal gërëmloowoo sa oustaas na nga xamante nii li nga bëgg moom ci njàng mi doog ci am moom képp koo xam ne gërëmloowoo sa oustaas sa fexewoo ba mu gërëm li nga bëgg ci njàng doog ci am loolu leer na nañ ndax nit ki nga xam ne sax dafa nekk ci daara ji di tërbiyewu bu fi nekkee ci loo xamante nii du ci dox doxeen woo xam ni neexu sëñ bi kooku it na xam ne day tardel temps am rek waaye mën naa dem seeti leen ca xam ne moom daanaka du fa jëlee dara moom ndax doo fi nekk ni da ngay topp sëñ bi ba noppi li nga li muy ba kii defoo ko loolu mooy xam-xam rek kee xam ne da koo bëgg fokk mu tërbiyu ab oustaasam ni mu ko war a tërbiyu suñ borom mën ko cee dimbali bu baax a wax bu ko defee xam naa kon yëf yi ci ñett kàdd yooyu ñu waxoon ci lañ ko bëgg a tënk waaw ci lañ ko bëgg a tënk ca timis ji mel na ni maanaam mi ngi bëgg a jot kon xam naa li jëm ci wàllum xam-xam moom dañu ciy jéggal rek ñu yamale ko foofu tënk ci foofu jàll ci beneen tomb ba feneen fuñ dajawaat buñ amee leneen loo xam ne dañ ko mën a fàttalikuwaat ñu daal di cay dem insha allah taala comme que bis bi tamit dafa nekk kon beneen tomb biñ ci teg mooy gis nañ ni bis bi dafa nekk bisu jàmbaar kenn ci jàmbaar yi Cheikhul Qadim yi muy kan muy Serigne Mame Balla Mbacke ab bis nag bu fekkee da nga koo woote wooteel ko nit kooka war nañ fàttaliwaat ko xamlewaat maanaam mooy kan bañ mën a toppaat li nga xamante nii mooy aw yoonam ndax nit day fàtte ca Serigne Mame Balla yaakaar naa ñu fekkoon ay jamonoom des na fi waaye bëriwul kon li ñu mën ci moom rek mooy di ko fàttalente nii ñëpp xam ni ko awoon ci yoon la jëm koo toppaat Serigne Mame Balla nag buñ la ko doon xamal rek ci temps yif boo xamante ni incha allah danañ ko gàttal lenn ci aw askanam ni mu askano woonoo noonu danañ wax li tax ñu koy leeral waaye bu ñu xamee ci ni mu askano woo ak lenn ci ak dundam incha allah taala danañ ko laal waaw ci ni mu askano nag ci wàllu geño muy waajuru góoram ku nekk xam na ko muy Serigne Mor Ba Serigne Mor Diarra Chakiku Bamba Serigne Mor Diarra Chakiku Bamba kooku kenn ku nekk yaakaar naa xam na ko ci yoonu kooku présenté jarut muy gudd ku nekk xam na ko bu fekkee nag ci wàllu meen
wajuram mu jigen ñu koy wax soxna atta khulle soxna atta khulle lañ koy wax soxna atta khulle momu ku ñaan soxna buba mbay moko jur soxna buba mbay momu ku ñaan soxna ante zelikan moko jur soxna ante zelikan momu nak mo jur mamor ante zeli mi nga xamanteni mo jor mo jur bam cheikhul khadim mo jur seigne maro jara ak mom mam cheikh antra ak borom daro ak ñoño mamor ante zeli ken dodu ko parasante yakana ci yoonu mourid waaw xam nañ ko bu baax kon bu fekke ni ci walu ki mom yaayam ak yoyu wajurum bu jigen nonu la deme niñ ko xamé tamit ci doomi soxna yépp wala ci doomi julit ñépp so doone ndaw so deme ba xawa jëm mak am jurom ñaari at jëm jurom ñatt jurom koy ñu yobbu la nga dem jangi lolu bim ci tollé wajurum serigne mordiar def nako yobbu nako tek ko ci loxoy cheikhul khadim kon ak gané adunaam bi agana ci soxna cheikhul khadim lañ ko jox kon moko jangal mi ngi gané aduna ci atum 1905 ci la gané aduna bu démé ba am juroom ñaari wala bok comme niñ ko xamé rek buñu démé dal ba xamni xam lu jot na ci mom dal ci at yi goné di tollu ci xam lu yobbu nañ ko jox ko cheikhul khadim waw moy moko xamal li nga xamanteni lu jëm ci walum jangu alquran ak xam xam yépp xamuñ ci fenn fo xamanteni fi la jaarat ci fudud cheikhul khadim fala nek ci cheikhul khadim ci njaarem amna liggey difa ñu fala doon jange yenn terbiye tamit def nako fa ndax ci lu wër ma bokku na ci nga xam li cheikhul khadim gëna bëgg muy walu alquran bokku na ci nga xamanteni da nañ ko bindal waaw ci lu wër da nañ ko bindal ci lool moy liggey bi cheikhul khadim gëna bëgg bim démé ba 1926 cheikhul khadim wacce ko comme ni nga xamanteni rek da ngay nek ci daara ji di liggey ba señ bi xamni yow mi sa jot ngeureum jotna mu wacce la comme ki nga xamanteni rek manam day nek ci daara ji di jang ba xamni bind na kamil bekk alquran la war ci alquran ju wer jep mu am ko nga jël ko nak beral ko daara nak ne ko demal jang lolou bim demé ba 1926 la cheikh khadim xamni ki nak lim don def ci mom kon man na mu war ko defal ñeneen ci lako wacce bim ko wacce tamit nim koy defale ñepp kep ko xamni wacce na la yobbu la fenn nga nek fa di defara wat lolou defal nak ko ndax da ko yobbu khulle ken ko ne xamna ne fala wajurum bu jigen manam fala wajurum bu jigen soso fala ciosano fala wajurum bu jigen ciosano muy attum nijaayam kon fala ko yobbu mu nek fa di def ci talube yi li nga xam mom la cheikhul khadim def ci mom muy jangale ak terbiya ak yare kon lool la fa nekewon waaw bim lool ci la nek ci ba niñ demé ci 1934 ñu demé ba ci 1934 fekk na lu jitu lolu seigne cheikh hastawalo lu jitu lolu seigne mor soxna mo nekkon khalifa mamour diara mom nga xam moy ab tawam biñ demé ba 1934 gogou mu wacc ab liggey ñu wacc ab liggey seigne cheikh hastawalo war ko wutu c'est lu jitu lolu seigne cheikh hastawalo mo nekkon ci dëkk bi mo fi nekkon ci lañ ñi nak kon dëkk bi mom ci niñ ko xamé ba légui ku fi tok khalifa mamour diara mbacke xawran ma mo nga fa ngay nek ñu ne kon seigne sallo moy wara nek mbacke xawar ñu ne dekk bi nak mu ta ñak ko fi nek boba nak ci lañ waxtaan ba indi fi serigne mam mballa mu nek fi 1934 go di liggey mom itam comme nim ko defé won fé di terbiyowaté ba def fi liggey yu am solo mo waral ba legi rek ñu naan mission rek Serigne Mam Balla ndax liggéey yu am solo yu mu fi def waaye dëkk bi moom dëkkub Serigne Mam Diara la moo ko sànc
waye lolu liggey yum fi def yu am solo mo war ñukay woy lolu ndax 1934 la fi def ba 1944 yakarna muy jurom ñenté at 1944 la wacc ab liggey ci Daru Salaam waaw kon nonu mom bu dé ci walu ak askanam ak dundam non la démé mom kon bo xolé dund gi lepp rek muy ñent kat yu manké bian 39 kon non la démé mom ci walu askanam ak walu abdum loolu itam li waral ñukoy léral ñaar amna ci muy ñi nga xamanteni dañoo jëgé fu sori dag seen yitté ñew bo démé ci ab bis ñu ni la bisu kan nga démon so démé buñ la ko laaje war nga mëna léral yow li la yëkëti woon ndax nit bu yëngu day xam ci limi yëngu lan la kon buñ la laaje kan nga démon gëndi bisu señ mamballe moy kan nga léral ko non ñuko léral ñaarël bi moy ñi nga xamni dañoo aaju ci kër gi tamit tax nañ koy léral ndax ak kër kër gu man di doon bo fa aajo ci xamoo fa dara doxo kër gu man di doon bo fa aajo da ngay xam ci ki nga aaju moy lan ndax fañ jëm dafa sori ndax da nga ni ko jëbbalnal sama bop aduna alakhira aduna ak alakhira koko jëbbal sama bop war nga xam moy kam bo xamul nga dem geussu ku nek kër gëm fété bu fekkone xamuko bay bo mu dem geussu ba xam fim fété moy fan lool dafa war ci bepp mourid pour man kon lool tam dañ ko bokk na ci nga xam mo tax ñu leer ak ñaari sabab yoyu dal bokk na nga xam ni mo wax ni ñu fatali ñu ko ñi nga xam ni ñoo ñew ci bis bi ñi xam bisu kan la ñew way ñi aaj ci kër gi tamit ñu xam ci kan lañ aaju kon kiñ aaju mi ngi nonu kon fofu tamit lañ fi taxawani ci tombe bobu fasiyene jall nak ci li nga xamanteni mom moñu mom la suñu borom soñé ci munta ñak ci nit ki ndax suñu borom moko waaw bu ko defé jëmmi sax magal gi koku tamit bëggum nañ ci laal ndax an mu jot ngay dag sa yitté di ñew koku war nga di xam ci li nga yëngu manam moy lan magal gi melna ni bari na ay jaar jaar yum jaar xam nañ ni suñu wajur muy Serigne Bassirou daan nako def jamono yag yag ba yag digënté bi am digënté bo xamné amatu ton mom waye bim dalé am ak légui dal ci lo xamni dekkatul ba fi ñu leen koy waxe mom fini ni mom nek na ci édition manam fanwer waaw nek na ci fanwer yo xamanteni am manki ben dal muy 29 kon 29 ci ran ñu ko koy magal lool ci gestu bu wer waaw lool tamit ci kim ko jele won moy ci Serigne Saliou radiyallahu anhu kon ci lako jele won moko ci joxon ndigal moko ci magal ba legi mom xamna ne ci ba inshallah diwi la wara man fan wéré at dekkut mom bobu ak legi dekkut lolou yit danañ ko leral ndax ak bis kep ku te ñew an mu jot ngay dag sa yitte di ñew di joxe sa alal di joxe sa doole war nga xam tamit li nga koy def lan moy sababam ak lan moko yëkkat kon nañ xamni bis bi ci ligelu Serigne Saliou la amé won kon bobu jarna def sa yitté waye tamit ñu xamni tamit kiñ koy defal ku liggéeyé Cheikh Khadim la ba am ngeureumum ci lu wër bobu it kon jarna def waw yitté dañ ko léral ñu japp ni ñu xamni kon non la démé bi ci tégué moy bi ci taxawali kon ci tom bobu loolu dañ fay jaar rek léralalé manam magal gi lan moy ciosanam ak nimu démé ndax dañ ci am joñu gis ño xamanteni dañ ci indi manam senu wërsek sen alal yépp di ci def lool ñoon nak na xamni amna ko xamne fo waxon wala bok niñ wax ci hadith ni wa hal yastawi man amuhu bazlu malihi wa man amuhu fi jamhi wa qatinaihi bihi muni ndax ki nga xamanteni day joxe
yitté moy joxe alalam ak ki nga xamanteni mom di dajalé alal mom moy yitté muni ndax ñom ñaar yamo nañ koku istifham la waye japp naan ab tontam moy la manam ki dajalé xam xam ak ki nga xam mo jël ki dajalé alal ak nga xam ni mo nga xam dajal ak alal moy yitté ak nga xam joxé ko moy yitté koku yëmu yëmu kon yow tan ñu xam ni ñi ci def seen alal ñu xam ni rek defuñ ko ci melni rek habaan manshura fënd wax dañ koy tassar rek muy dem dédét amna fuñ koy denc lool fofu kon ñu taxaw ni wun fofu soñé ci li nga xam ni mom la señ bi wax ci lo xam day jëm ci walu suñ borom koku suñ bi wax na maam ñu soñé ci waat bu baaxa baax ndax suñ borom mo ñëk ni wal dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin ma nañ fatalinde ba fatalinde day jariñ ab julit day jariñ ab julit am gaay wax ni zumyal inzanu al inzan li kasratin nizyan manam dañu tidd nit batu inzan ngir bari gum bari ab fatte kon inzan mi ngi bayiko ci batu nizyan gi firi fatte kon fokk ñu fatalante fofu tamit ndax señ bi mo wax ñu fatali fofu ndax li mustafa wax ni kullukum rahin wa kullukum mas'ul an rahi manam kenn ku nek ci yindi rek ab sambu la imam be borom keur gi soxna si ci borom keuram ñepp rek ay sambu lañ motax señ bi xamni ab sambu la ci yeen motax muy gëna soññewaat muy gëna soññewaat ak fatal nañ ci xamni sax xayna amna ño xamni fatte wuñ ko ñing ci yoon wa waye dañuy wax ne fas lum ndaw ndaw rek manam duté nga labiko ñen ñi paaka lum ñaw ñaw duté nga nam ko neena nga nam kon ñu fatali ko wat ci fofu bu baax jema tubat jëm ci suñ borom jëm ci tubat jëm ci suñ borom ndax nin mom kenn defut lu ñak lo xamanteni meutatu mom xana kay dabatal di tuba yoy rek mo ci am so tub nak niko señ bi waxe rek haqiqatu tawbati tarku janbi zabaha misluhu li wati rabbi manam deug deug ak tub moy lan moy nga baye bakar bi nga don def kon jappal ni bakar mu boko defé lum reey reey waye tub ngo ko rek ci fasiyene do delu sa dundu jappal ni suñ borom jéggal lako waaw sa bo joomé ba delu wacc tam nga def ko waye bul ni rek li bama ko toubé tamit damay delu wat dédé sa boko défé rek delu watal kon nañ joy fatali bu baax wa xamni lepp lo xamni nit def nako suñ borom xam nako ndax moko wax wa ma taf'alu min khairin fa inna allaha bi 'alim lo len def rek ci aw yuri suñ borom xam nako amna batay bu nan wa ma taf'alu min khairin ya'lamu allah sartu wal jaza fiq de sartu jaza wal aw jaba ma am bo defé li rek insha allah li dana am lol dana am loye dana am kon ñu tuubat bu baax jama ci suñ borom ca xamni dund gi mom mi ngi wey taxaw di xaar kenn yakarna ko gis suñ jambar ji muy serigne mamballa ku bayyi won xel lol la ndax khasiram gi mu tuddé kasbul qadim gis nga bi ngoy tambalé akana bayid yu jëm fofu lako tambalé da fay melni kuy wax ak bopam nan ya nafsu tubi ila rahmani wanzajiri wala tamili ila ahwai wal kharini wala tamili lima lam yurdi khaliqna mam ya so bakkan dal tubal jëm ci suñ borom melni kuy wax ak bopam di yedd bopam nan tubal jëm ci suñ borom ca bul jeng tamit jëm ci sa banexu bakkan ak yi wor ndax xamna ni lola mom lukoy lor rek la kon lolou yet tam ñun nañ ci baye xel comme que mom mi nga xamni moy suñu jeurin ci mbir mi mom moy waxe nona kon ñun tam nañ xamni lool rek moñu war comme japp ni mbir mi mom danaka kenn saxu fi ñepp day dem comme niko ben way kat waxon rek nan innal munuma hiya sabilu faman yakun lam yantahi bi rahli fa kan qad manam nan faatu dal mom nañ xamni mo yoon mom
rek ba benen yoon bu ko defé ñu japp ne tamit suñ borom mom bari na yermani kon la taqnatu min rahmatillah inna allah yaghfiru sunu jami'a maam bu len nago ci yermani suñ borom den jéggalé yépp inshallah ta'ala waaw dana jéggalé yépp kon lolu ñu wacc ci xel bu baax xana kon ñu teunk ko fofu rek ba benen yoon inshallah ta'ala serigne bi neena mu ngi len di sante yen dairatu tasahudu siqar di ñaan suñu borom bi subhanahu wa ta'ala sen turwe walu len fi ak fañu jëm ci barke borom guddigi neena wër nako woor nako ne bes bi lu len ñor la jëmam ji lu len ñor la ndax su ngeen wëlbatiko doon doomi dëkk bi wëlbatiku ne da ngeen ko sopp ba tudde ko mbolo and nek ben bokku ndey bokku bay di japp ci liggey bi sahir ak ci batin ñu ngi leen ci mu ngi leen ci sante di leen ci gëreem di santale yit mbollem daaira yi nek ci biir misra te di leen xamal ne daaira yi nek ci biir misra ye dama ci jël ñett daaira yo xamne bo jangate ba ci biir nga xamne seen tour yi mbire nga ci muy daairatul mujahidin fi sabilillah bi nga xamne mom lañ duppé cheikh mohammedou diara moy ñi nga xamne dañuy jihar ci yoonu yalla ak daairatut tahawun ala al birri wa taqwa bu wa keur serigne gede mbake ak dairatu tasahudu siqar bi nga xamne ñoy soppe cheikh abdul ahad mbacke nga xamne dairatul mujahidin fi sabilillah moy bi jekk moy ñi nga xamne dañoo jihar ci yoonu yalla biñ jihare ci yoonu yalla nak nan lañ jihare ci yoonu yalla moy ta'awunu alal birri wa taqwa motax ñu am tasahudu siqar kon lolu yalla nañ ko yalla defal fi sahirin wa batinin dafa guddii te serigne bi warna ci wax ay kaddu li serigne bi waxon ci ma yekati ko cyant ci daaira bi ak mbollem ku japp ci bis bi lotna ci yekete ko nim ko beugé won lu ci deung ci man la waye leppama jub te leppamay jubitam yalla nañu jubant ci jubam bi barakati borom bis bi wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim waj'al kalami rashidan wa murshida lati nawwir wa qalbi arshida assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bokki julli di fi dajje yep ak bokki talibe yi ma ngi len di nuyu ta di len sante ta di len geureum di len jaajeefu di len massaw ci cionay di ñaan sunu borom ci barke serigne touba sunu dajje bi yalla def ko muy dajje bo am barke bo xamne bu nu fiwe ñun ñep yalla jéggal ñu sunu bakkar ta fajjul ñu sunu aajo ci barke ki nga xamne moñu fi taxa dajje ñu serigne mam balla waxtaan wi man nañ ci baña tek lu bari sunu rakki ji doon waxtaan ku bëgg jariñu itam man nga ko jariño bu baax kon ta ginnaw ba timis ji li ci dess bare tout jeerul ñu ci teglu gudd xana gëna fatali lim doon wax rek ci ñetti tomb yi nga xamne mom la doon waxtane te yépp di yu am solo yo xamne benn bu ci nekk rek doyon na sëkk ab waxtaan waye benn bu ci nekk lam ci juñju ku ko japp dang ca mëna jariñu ba ma ngay aggat ci benen dajje bu démé ni lim jëk waxtane muy xam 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 mom ak am solom ñepp xam nañ ko xam nañ aduna lu fi taxaw xam xam moko fi taxal nek nonu moko waxe ci bir aya bi hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun
ndax ñi xam ak ñi xamut man nañu yam dedet mënu ñu yam ndax kuy jëf ta lamiy jëf teggu ko ci ak xam shabahu khalal na lok serigne touba waxe ay ndium te dana ci jaxaso ta mom serigne bi mo ñu denk nañu ya ma'shara shubban in khiftum khajal faqaddimu ta'alluman ala amal yeen waxambaane ta bu waxe waxambaane yi fam doon waxe waxambaane yi la doon waxal way ñepp ci lañ bu ngeen ragale gatte gatte fi ci aduna ak ci alakhirah na ngeen jital xamlu bala ngeen di jëf kon lol denkan la bu am solo bo xamne xam xam mënu la ñak ci aduna lu mëna doon rek xam xam moy tax ñu mën ko jariño yalla dafa wax ne ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha mo len sos ci souf ci andi len fi tam ngir gën dundal ko te dundal gogu ñep xam nañ ne xam xam rek la mëna soté te gis nañ tam xam xam limu def te li ci gëna fess moy nimu jégelé nit ñi légui nga xamne lu gën jamono gën di dox ay xam xam yu bes di gën di genn nit ñi gën di dajalo melne dañu bokk ben kër ba melne dañu bokk ben neek ta ci ginaaw tuuti ay at ñepp xam nañ ne yefi sore won na lool ku nekk musa nekk bitim rew ngir ñu xam ci mom dara da ngay bind lettre mu am ab dir mu doora aksi ci mom bu la bëgge tontu tok ab dir lettre bi doora aksi légui tay fu gëna sori ci aduna nit da fay nekk ke nekk ci wet ga gëna sori ci geneen wet ga ñuy waxtaan di gisante di waxante nga xamne joxante loxo rek lañ dud man waye lepp ñu ngi koy melni ño bokk ben neeg bi di waxtaan kon loolu xam xam moko waral kon xam xam amna solo moy soppu serigne touba soppu serigne touba ko xamne manam ak tiofelam ci serigne touba la ci wax mu tambule ko ci hubbu khadimil mustafa shi'ari wa umdati fi sirri wal jihad عبد الخديم زادي وعدتي في القبر والمعادي دي تا ديم با سوري تا نه من ذاق طعم حبه انساه كل حلاوه وما يهواه موي واخني صوب سيرن توبا موي سما شعار موي سما لي ماي خامي لي ماندارغا سما درابو بما سامبوغا خامني كوكو سين خامني سين مامبا لاغ نه موي صوب سيرن توبا moy sama bi yobbal mom la wajale ngir euleuk buma demé ci sama bammel fekk ko fa moy sama ak may moy sama ndam sama yekati ku mbir ak yewenuk sama mbir ci sop serigne touba la ne sama karange ak sama wird wi may def suba ngone ak sama boom gi may japp ba jëm ci yalla mo sop serigne touba demane man zaqa ta'am hubbihi ansahu kull halawatin wama yahwa ku ñam tiafkal sop serigne touba dana la fatelo genen tiafka gu meena do xam serigne touba da dem ci yunus nabi sallallahu alayhi wasallam ba ag ci ne mahat mahabbati dana hubbil maghani wal ahlina wal walada sop gi ma sop sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam mo far ci man sop ay njabot ak alal ak keur suñu mam ji dem ci ne wax ci tiofelam ci serigne touba ba wax ne ku ñam tiofelu sop serigne touba dana la fatale genen tiaf ko gu meena don kon le serigne abdallah don wax nan lo atana yekiti ngir yalla joxe ko bo geso gis kula ko atana jox ngir yalla waye day melni serigne bi fam agone ci yunus nabi sallallahu alayhi wasallam serigne mambal mi agna fa ci mom sop nak day mbir mu maddi waxtane ku nit ndax nak al mar'u ma'a man ahabba yunus nabi sallallahu alayhi wasallam moko wax neñu dafa am ko xamne dafa tok ci yunus nabi sallallahu alayhi wasallam yag muy joy yunus nabi sallallahu alayhi wasallam ne ko lan la lu xew munuko man dama am ci yof tiofel go xamne buma sañon duma takaliko yow aduna ak alakhirah ta leer na man buñu deme alakhirah fa ngay nek duma fa manam nek ngir sa daraja ak sama daraja wutena yunus nabi sallallahu alayhi wasallam ne ko al mar'u ma'a man ahabba nit ki mom kum sop bu aligay ñoy bok fuñ nek waye nak
soppu amna lum laaj soppu amna lum laaj way katu arab dafa wax ne ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu wa dhaka fi fi'ali shani'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u da ngay moy yalla tay feñal ne dama ko soppu lol du deug ndax ku soppu nit lumu soppu dang koy soppu lumu bañ dang koy bañ yent serigne touba lim wax ne ci digeentem ak yunus bin ali sallatu wassalam ne lum beug lol la beug lum bañ lol la bañ aqsamtu billahi inni lin nabi abadan khillun wa hibbun wa ma abahu ya bahu mangi giñ ci yalla ne man may xaritu yunus bin man ma di soppem waye lum bañ lol la bañ lum beug lol la beug nabiyunal mustafa khairul wara gharadi fi kulli shay'in wa ma ya bahu abahu yunus bin ali sallatu wassalam moy sama djuglu ko ci lepp lum meuna don waye lum beug lol la beug lum bañ lol la bañ kon ku sopu nit da ngay sopu lum bañ nga bañ lekoko kon ñun ay talibey serigne touba lañ yo xamne ko ne ci sopu serigne touba dana dal ci kaw man de kuma ko wax ak luma neew do la dana jëm ci yow dara kon sopu gi amna lum ñu wara jural muy jema xam lan la serigne touba sopon ñu jëm ko sopu lan la bëggoon ñu bëgg ko lam ñu doon digal nak ñu diko def ngir feñal suñu tofel ci mom ndax yalla buñu sét rek français sop jël ko lañu ko tek fé fu bari dama koy wax sérigne bi ni képp ko xamné né nga sop nga sérigne touba war nga ci fégnal sa yéné ci def lu bari def lo man ak lo mënut ngir fégnal sa tofel ci sérigne touba ba nga xamné li nga xamné mom lér na la lu bëggon la nga def ci li nga man buñ jëlé julli lim ci def kenn musu ko def amna ko xamné da doon def bari lu dem jakka moy ko xamne dafa way amna lu nek ci bir lo xamne ñun janguñ ko muy lan mo taxone mu daan defandiko café lan mo taxone mu daan defandiko café gu bari café dañu bok dafa bok ci yi nga xamne day taxa sawar dalay tenelaw ta mom fanane jamu yalla la bëgg kon pousante ak nelaw yi moko taxone di nan café ko lu bari ñun nak légui mom nan café ngon phénomène la bo xamne gaay dañ nan légui damay dem fé nani café waye nañ xol liko taxone bëgg café muy mëna jamu yalla kon lool lepp ñun ñu tiré ci ay leçon xamne dal ku bëgg nit faaw da ngay bëgg lam bëggoon lam doon bañ nga bañ ko kon nanu jema xol bu bax li nga xamni mo doon beug serigne bi ñu jëm ca tanku
ndax moy li nga xamne mo ñu jariñ tay te mo ñu jariñ bu ëllëgé ta fexé ba lu bari ci li xew tay nga xamne ñen ñi da ngay day melne jëmmi li ñu wax ak sëriñ mo leen neexut wax ju bon ju ne yaq der bu ne ñukoy yëkëti diko jëme ci sëriñ ci lolu ñun li ci suñu waru gar ñun talibé yi muy ñun ñu xam liñ nek lan la aduna mom ak wuté yag na fi kene fe lolu yag na fi ta kenn ku nek na fa nga ne da ngay jëm muy khumbu da ngay jëm muy gëna am doole li yalla wax na kullu hizbin bima ladayhim farihun lolu day am sa su ne waye yow mi nek ci mbir nak yaay xam li nga nek lan la xam lum lay jural bu ëllëgé nga xam ba xam nit warna may ñew di la ci génné wala mu la ci wax lu la ko waye falal wala deet bu ko défé rek dana tax nga no ci wara taxawé nga man ci taxawé kon dal waxtu wi jégué na té kilifa yi jotaay bi yag na té li ñu fi wax japp na né ku bëgg jariñu rek man nga ko jariño kon yalla ñu yalla défal ndimbal ak tawfiq ba liñ fi wax ñu dégg ko ci té jariño ko té yalla may ñu téywaat ko nga ni dewin wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu ñi ngi nuyu bokk yi fi tew yépp di feñal suñu bekté bu baax liñ waron wax lepp wax lu nañ ko ñi ñëk jallala nañ ko waye ngir feñal suñu bekté ci jotay bi motax ñu jël mu yëkëti suñu kaddu gi kon señ mamour mi nga xamné mo ñëk yëkëti kaddom liñ ko don jallalo nim ko jallalé jotna sëkk Cheikh Mahamadou Fadal mi nga xamne mo mujjé kaddu gi don ko yëkëti légui li nga xamne mom lañ amone yéene ci mu yëkëti nako lu kawé suñu ñor li tax ñu jël suñu kaddu nak moy sante bokk yi fi tew yépp cyant go xamne amul app dañ ko tibbé ci suñu xol mbékté mu kawé ngir jotal ko mbokk yépp ak bokki talibé yi fi tew yépp di xamne dal né bis bi suñu bis la bo xamne japp nañ ko ta fañ ko jëlé kawé na ci ñun kon kuñu ci jappalé manam fañ lay tek manam yalla rek mo koy xam kon ngeen xamne dal suñ xol sedd na bu baax ci yeen ak ñepp ñi nga xamne japp nañ ci motax ñu yëkkat suñ kaddu ngir jotali suñ cyant lool rek mom lañ doon feñal ñu jotaay bi xawna yag ñu aggaat ci biir ba ci kanam ñu delu soot agale kaddu yi assalamu alaykum wa rahmatullah Amin. Dunya me raya fata
man ba ano man bi du ya fa sa yandam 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 sa dunya yande okhra dara jeru ko fa say leer gendey lana Sheikh Fall Baye me ana bax mbake Toubay nga ne mom bambane ko fa dem taxa taxa nan nan mbok yi Touba ngi nonu ku jox taxaw ci kaw and ak way wi magal Seigne Bamba yalla nga ñew deul Sheikh Fall Baye me ana bax mbake Toubay nga ne mom bambane ko fa dem taxa taxa nan nan mam mor jara ka bax mbake Toubay nga ne mam bambane ko fa dem te xenan non yalla fus ti bi sarum fil asana sayyidatan limasina maryam fu khutim mo khina indal azilam yudra yudra fakul li wasra bibihi Fusti bi sarfin asana Sayyidatan mi mozinat Maryam fuqti moqina Inda lazilam yudura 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 Fukulli wasira bibihi Kun faya gona lakikat Aïe da sohli lantiqat Habbi ki fa sa santiqat Wallam ya kum bi musriki Mum lan jangal si qabbulahat Tinjare bal sa sin Nam yak fa khindal mominin Kono ki hibbal muslim Ya umma khayri musini Musamatan min saraki Mum lanu jangal si qabbulahat Tinjare bal sa sin Ya qaduni li madiki Manki fadlan khadon Fusi bi bisirin mozike Kula taqiyin mudri Bamba amul maram Wajatu gil yom bima Yudimuli khotan bima Lati wa isa bima Min khairi khasidi khasdaraki Amul maram bala ay bala ay Anti sula alatul kira Ma amana wa kira Wa anti satun nitira Bilanti al lisuruki Anti sula alatul kira Ma amana wa kira Amul marambala ay Bilanti al lisuruki Sakarara bunal karim Sanuki sukuran layari Nuki nala mayaro Delesi nam yudra Sakarara Pusopu sing bamba Loko chaka umbak Untu bisa minu biki Dani di mo korobak Rabbi satil obuke Mutin oda wanusu Amul maro Amul maro Billa isi kun fayako Talatu minu ayako Lakin isa misaroko Wa ayuti baman saki Amul maro Amul maro
ya umma ruhil mali ya umma ya lil ali innaki la bi alik hindal ali masik masik ya umma ruhil mali sama seri manga darai kamil Mangadarai kamil ya umma ruhil mali ya umma ya lil ali innaki la bi alik hindal ali masik masik Baraka fiki sul jala wa fi minna fi dalal ma yuqal yudul ala qari'in mumasiki masiki bamba ya mata waita ma yuqal yudul ala qari'in mumasiki hadiyati khusbila hadin kama khubila Da kiri min kabila min jadi kil mustabraki. Kabila. Baram jan negalagan kuwe dili demalaga isa di embar mamug yaram la tenang sagan bamba konyak cikarnobi. Mamor jara kaba gunto konan sun keri bay gadai la deslangan di bay tuba di kerbamba di bay sri di jasan karno bi Mamo jara mami basir Muzin toko nan sunan kari bay Kadail Kuflangan di bay Tuba di kerbamba di bay Sri bi gesul kharno bi Kharno bi Sakbala fali jang Magagia koyak Yai borom jali bota Yala lajital chakad Jala Ahmad bin Khad Yituna Adama kido Daka niteye wa karno bi Mami nga kujok takaw takaw maga seri besiru bayu seri lat Yal nga maga sibu dewene Kujok takaw takaw maga seri besiru yal nga maga sibu dewene Bayi seri ngede tiji mawa Bani taret Iya madafa antal paret Sabi kham kham niyuret Sama kol ci karno bi Sabu senge de lo ko chakaw chakaw Si khasa walo kama tiji ma wax bani tere ya ma def antal pare sabbi kham kham ni ure sama khol ci karno bi mami seri fallu mbake Mami serin sab, mami sing bak ke akabak tinggi mawak bani taret, ria ma def antal paret, sabi kham kham ni ure, sama khol ci karno bi. Ria ma def antal paret, mamor jara akabak tinggi mawak bani taret, Ya madaf antal paret Sabi kham kham ni yuret Sama kol ti karno bi Omul marab Ya babi kham kham ni yuret Mami sirin jede kabak Aw mama kham di lawa Ya murid inyo mawa Tawatal na tabul no wa Salamenya iwa wa karno be Kusopu seri nyimbesiru mbakke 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 Baise ya kabulaka ilahi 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 Wahuwa rahmano Wahuwa rahimun Khadalil aman Alhamdulillahi
halal kitab ma safi'il musibil itab sayyidina muhammadin khairul wara man khadali kinmata waswara summa salatullahi wassalamu ala allazi minni lahu aqlam sayyidina shafihin al muqaddami hinda allazi tasku ladai khiddami muhammadin wasilati wa junnati hanil adi wal asa wa jannati wali wa sabi labrari filali wal maali bitakrari hasa wa qasdi kinma tuntakarro haynun nabi biya kama tabarru nawaitu min salami kinma tantasur musaffan bi kufitu masur khadrumsur min rabbil baraya khidma liman bijayi kafani sadma amadu ala khuruji min darar wa kulli suyin wa ana in wa kharar ahmadu ala khuruji min darar wa kulli suyin wa ana in wa kharar ahmadu ala khuruji min darar wa kulli suyin wa ana in wa kharar askuru sukran ya jurru sayda bisran wala ya jurru nahwi kayda hamdan wa shukran la sama burura rabbil wara wa sansaha khurura فقم دناسما لسل مقدما مسليا بيا على من خدما مرتجيا كوني تخسدي سيرن توبا يي نك نيه بات نيه نا سي لول واي كوكاي واخ نيكو سيرن بي بيندي و نوكو ماندي واخ موساف نيت ني داخ باي عبد جوف دما موسا ديغ سون ناج سي كوي لاج نيكو ماني باي عبد لي ما جاخال سا بات نيهول تي ليغي جانغ دا ساف نيت ني مونيكو دغو غي تاخ كو سا بات نيهول واي ليغي جانغ دا ساف نيت ني مونيكو دغو غي تاخ kon nan ci sooralé deug gogui budé am rek lu way jang musaf nit ñi faaw musaful ki safkalé lu bax nak du saf ñep ndax am nañu ba dina so batay lu bax bëggu ñu kon bu kenn sooralé li ngay wax dé saf ñep li may wax sax japp na ay saful ñep am nañu na da bari wax kon xala lool bu ko kenn sooralé waye li ngay wax na yalla tax rek bi ci dess moy wa kadior ñi serigne bassirou mbay mo da tew fi jël kaddu ci wa kadior ñi waye yalla dogal na tewul tay serigne saliw gey me nak Serigne Moussa Gaye ñu wax mani jallale walé na sunuy kaddu ndax penti mi mel la yow momi tok yaay kadior noy kadior kon ñom liñ wax modi ñom di seen wax neñu sante yalla julli ci yonenti bi sante Serigne Touba di sante Serigne bi neena ñu lool moy seen kaddu di sante daaira bi nga xamni mom lañu fekk ci dëkk bi ci Lamine Saliou Gueye yeela joggé ndax neena lu fi moy li ma waxan lu fi jang ñoma ban ñe fekk nan lu fi wara def ñu def ko lu ci wara wax ñu wax ko lu ci wara liggey ñu liggey ko dañu dik di gan rek kon ñun amuñu fi lu ñu wax ci walu liggey bi neena ñu ngi leen di gëreem yeen wa dekk bi yeen goné dekk bi yépp ñu ngi leen di gëreem ci seen taxaway té man mi na xamna ci dara ndax daana taxaw fi ngeen taxaw té tay ji jëpp ñaari yoon ngeen ma fi gisé ndax ndab dem na ci diw ngeen ni waaw ma delu ci añ ba ndax dem na ci diw ngeen ni waaw ma delu kon xamna li ngeen def jëre ngeen jëf sant na leen ñoo ngi leen di gëreem di len siara di len balu haq te di len bahlaq te di len ñaan kaddu gu lu ci deung nañu ko jéggal waxu doom adama matul comme lima waxan bo waxul ci xam xam di wax ci xalaat la nga wara wax do ko wax la nga wërta wax danaka ci ngay son la nga wara wax dang koy fatte kon nañu jéggal te balnu wax ndax jitaay bi wa alaykum assalam wa rahmatullah barka serigne touba di balu aq te balé aq
wax ji dem do ko limuy ndigal rek taxaway da nek mom ñu ci wara wax nañ ko te itam bo ne fi war di bay ba yag am ko la aw dang ko xam señ modou mbay mi joge ndjarem ak señ modou mbay touba amna wet gog danika dama len ko baye ndax dañ ma ci doy seuk ana sama wax de du ci bari mom mana bima jéglo bo nopi dal sante talibi fi dajé yépp ci turu kilifa yi fi tew té di len di soñi sama bop di len soñi ci lenu yalla digël ak linu topé señ touba itam nu fassiyéné diko rafétal wax ji mom danaka ni man duma mëna wax ndax fi mam tierno mi tambalé rek lay tambalé mam ball mom luma ci wax dama ko dégg mbañ wax mako waye xawmako waye cheikh basirou mom amna luma ci mëna wax lo xamni kenn du ko mëna wéddi kon lool rek la gëm wa kadior yi nga xamni dañ fi daan tew te tewuñu fi seigne basirou mu seigne mor bussa dafa amuk jagalé nako ñepp ñaanal yalla yëkëti ko ci jamm musuko manki ci cheikh basirou ba ci cheikh abdoulaye mi tay la musa gis magal gi ñew te ñewu fi seigne cheikh mbay dafa da ñew waye mom kako kam kiko wotu tew na fi tewal fi njabotu seigne abdou mbay gep man nak li seigne dongo geey rek wax mom lay wax ndax dama dan dem ci wañ wi ba yag dematuma ci ma am ko xamni bam féré la ko joxon serigne bi mu dik ci kër serigne bi ba tol ni man fama taxawon man na ni mom wessunama mom upp doole te nangul na señ bi xamna limay wax bëkk demb rek bimu amem tudd xalaatuma won cheikh abdoulaye mbake la tudde won bimu amate menen tudde ko mam mor jaram soxna aram mi laaj man ni ma ndax bay neex na la maniko man lu jëm ci kër señ bi rek neex na te ngeen xamni lu jëm ci kër señ bi rek man lool rek la santane suma sañan dom buma jur du jadd ñepp ci kër señ bi lañ jëm kon man genta ba mom xawma ci dara waye sañci bi mom dama cey ñew ndax ñak téla dugg ci ay lexor motax waye mak serigne bi lañ tégan fi ci fas yobunu gédé lool mom wërna ndongo gey wër ñu bari ñu mag fi ci dëkk bi kon sañ wax fofu rek la koy tënké kon awma ci leneen lulul sant rek yal nañ ko téwé leen cheikh abdoulaye mbacké yal na fi yag té wër leneen li ci doliko moy ma ngi leen di fatali bu ñu waxé ba nopi dinañ lal fi mbalan laj ko lañ ba jëm mbusobé leneen lima ci doli moy na ñepp xamni man Modou Mbaye mi de buma xamna duma dootuma dugg avion sax buma ajiwul té aji sax danaka buma ko deful doyna ma nañ xamni rek fuma faato ma nga mbusobé lool rek lay santane cheikh abdoulaye mbacké ak abdou mbaye mère saptaw yel nañ ko sappeti jerejeuf bay Modou wax sax bëgg de lu jekk la lu jaadu la waye ñu ngi ñaan suñu borom bi subhanahu wa ta'ala yal nako yéxal yang nu gungé ay atté at kon ñu continuer rek ci liggéey bi ñu ñëpp ñu yob ñukoy tambalé serigne sidi mukhtar ak galé ko non ci serigne abdullah yalla bur waye suñu kilifa gu baax gi tamit muy suñu baye serigne cheikh non lañ ko yob ndax jotaay bi dafa am do ci xamanteni rama kërma ci lool ñu war ko ñu ma xamni war nañu xolaat suñu bop ko xol dama xol jotaay bi ñepp tok ci suuf suñu baye serigne cheikh rek mo tok ci kaw xamni kon danaka baye dem na xamni kon danaka buñu faté suñu bop way ñom buñu leen di faté fuñu tollu nañ leen wacc xel te xamni ñun ñi ñu ci seen ginnaw xamna bu ginnaw bu ñu jallale ci
kaddu yo xamne rek dañ ko mën ta ñak yalla li ndax day digal señ bi neena yi nga xamanteni li tambalé ci jankati ci jëk jang rek bismillah rab yi nga xamne mo mudd neena ñam ñep ñu ngi sante diko tambali dem ci yi nga xamne ñu doon def liggéey bi ci walu daayira yi lant bi non neene sante bude daayira ndakaru ci njital serigne ndonga geey neena gis na seenu liggéey bu baax mi ngi len ci sante bude daayira kadior ci njitul serigne salihu geey ak serigne basiru mbay ñoom itam neena gis na seenu taxaway bu baax mi ngi len di sante bare ci daayira misra bi bude ci daayira misra bi serigne modou an mom itam kon neena gis na ab taxawayam bu baax batay ci daayira misra serigne diouf serigne bi neena gis na sen taxaway bax yeen wa daayira tassou di sikhar yeen wa daayira tassou di sikhar mom ñepp gis nañ sen liggey mom rafet lañ ba batay ci daayira touba serigne modou mbay kon bu touba serigne bi neena gis na sen liggey bu baax ci daayira touba batay serigne cheikh gay serigne bi neena gis na sen liggey nguur ci njitul magu sey serigne magu sey ak serigne salimu sam dem seen bi neen gis na seen liggey bu fekke ci jogola ci njitul serigne mod bousse mbay ak serigne cheikh mbay ak ali kany daayira ngay tamit seen bi neen gis na seen taxaway kon batay daayira ties ci seen ci ties batay seen bi neen gis na seen taxaway ci njitul serigne asnoron daayira ngay tamit serigne bi neena gis na sen taxaway ci njitul bara gay ak basiru mbay serigne basiru mbay batay ci daayira ndiarim serigne bi neena gis na ci ndiarim serigne modou mbay serigne bi neena gis na ci njitul serigne modou mbay serigne bi neena gis na sen taxaway bo nga xamne mo mujj ci daayira yi mujjé soso nga xamné ren lañ ko soso rek señ bi néna ñom mom tam ñing leen mi leen sant deen ci ñaan bo lu bëgg ngeen ak fa ngeen ak muy daayira ahfadi wa ahbabi cheikh habibullah muy daayira maam seddi ak soppé señ ma mballe ñom itam a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa inni uhisuha bika wa suriyataha minash shaitanir rajim rabbi a'udhu bika min hamasati sayatin wa rabbi ay yahdurun الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بوكي جوليدي بوكي طالبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي نيو نيفيتيو نييب دي جيتال جي نيو بي سونو كليفا جي توك دي سيرن شيخ مباكي موم سيرن اسماعيل yor fi kaddu serigne abdullah mbacke mi khalifa mam mor jaar momit ñing koy sant bu baax di jaar la tiant gi ci serigne cheikh di yëkëti suñu kaddu di kaddu mbekté di sant mbolem ñi nga xamne tew nañ ci bis bi ak mbolem ñi nga xamne japp nañ ci bis bi ba mel ni diko tambalé rek ci bi wér wi téro daara jé ca Touba té serigne cheikh atta nek fa ak serigne mamour ñom ñi saso nañ fa bis bi set difa jangu kamil dembu jang nañ fa ab lim bu takku ci alquranul karim ñuy ñaan alquran joju ñu lal tayé bis bi nga xamne moy lepp aduna mom la suñ borom wax ak ñun mbollem lo xamne bëgg bëggam la ci ñun ak mbollem lo xamne lu mu bëggut la ci ñun mom ci fofu la wax ak ñun di téré bu tedd mom la lay taay bis bi kon ñi ngi ñaan mbollem luñ ci def rek suñ borom nangul ñuko te fulal ñuko ta jotaleel ñuko ci way juriya ci barkep serigne touba di sant bu baax suñu wayjur
soxna Oumi Mamballa momit dem nañ fa waxtaan ci ak mom mu am mbekté ci bis bi bu baax yabal na fi ak njabotam ñi ngi tew ci jotaay bi di sante mbollem ñi nga xamne ñoo fanan ci bas bi di jang xassida yi ñu man ci lim deg nañ ñepp waye la dalé ci keñjëk jang ba ci serigne mara mi nga xamne mo mujjé jang jang mi passéfu na lool serigne mara nak mom lañuy janglo bis bi té yalla dogalit misara di pétém ndax yag na fé ñëw di jangal wa keur serigne gédé yalla dogal loola ci la li sababo ba tax biñ ko bëggé momit mu ne man dal ab talibé la ndu ngeen ko bëggé non la koy défé nga xamné ñun mom suñ digënté ak mom serigne buy jangal ab talibé mo dox suñ digënté kon lool momit ñi ngi ko ci sante bu baax niñ ko bëggé won défal nañ ko non di sante mbollem daayira yi nga xamné serigne mamour lim na leen xamna ku lim sax da nga joom wala do matal waye ngir feñal yene rek motax mu limé ko nonu waye ñu xamné dal kenn ku nek ak fo nek ak lumru xeruxe gis nañ sa téway gis nañ ni nga taxawé ci bis bi yegg nañ ko ta japp nañ ko ci suñ xol bu baax di sante yit suñu rak yi nga xamné ñom lañ bokkal serigne basirou ñom ñepp nit ñu def buñu gisoon serigne basirou it mënuñ ko rombu kon loolu ñu ngi leen koy séréel bu baax waye nak loolu mom moy li nga xamné rek ku top ci nit lu wad ci mom dang ko mëna jariño kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom katanal leen ñomit ba liñ am ci liggéeyal liñ am yéene ci liggéeyal seen maam suñ borom agalel leen ko di sante mbollem mbokk yi fi tew dembu ba tay di fi teewinu mbokk kenn ku nekk ñëw ànd ak yéene ak yëg-yëg bu baax serigne abdoulahi wax naa ko yónnee na fi ay ndaw yónnee na fi serigne Sawru Mbacke ak serigne Mustapha Mbacke domam ak serigne Mbacke ak serigne Basirou Mbacke domam mi ngi ni tok serigne Fallou mom serigne Gédé mom danaka buma ko santé sant na sama bop ndax lu bari inshallah mom nima ko waxe rek nonu la démé yalla bolé nañu lu bari té lé prophète na ñi ngi ñaan suñu borom gën ko yagal bu baax ci barke serigne Touba bolem jabatu seen gëré gi dembu dañoo amone ab bis ci Dakaro serigne Cheikh Abdou mi ak baye Cheikh ak serigne Moussa ñom ñep ñu joggé Dakaro dembu ñew yandu ci fi kon ku ne lolu ku ne xam na né barki bi lañ fa fanan xeyé fa ñew yandu ci fi kon lolu ku ne xam na né xamné sa yëf fa nek motax kon ñi ngi leen ci sant bu baax ndax lolu yitté la ta ñi ngi leen ci sante bu baaxa baax dal di sante suñu magi talibé yi mbollem ko xamné suñu wayjur nga andalon suñu wayjur rek lañ lay xolé manam ubaluñ kenn suñu bop kep ko xamné gis nga né am nga lo gis né war nañ ko yok ci liggéey bi wala war nañ ko dox ci liñuy dox ñi ngi lay ñaan loolu nga diñu ko xamal diñu ci gëna soñu bu baax bayndong geey mi nga xamne mom lañu fétel misra yit mom mi ngi ci baywaram bu baax kon ñu ngi leen koy séral bu baax kon dal xamna ne tiant mom munta wessu tiant waye suñ xol sedd na bu baax sant nañ wayjur yi ci biir nga xamne ñok serigne basir ñoo andon liggey ba légui ñu and ko ak ñun ñu ngi leen di jotali suñu tiant bu baax ci jappalé gi ci liggéey bi xam nañ ne dal li liñ ëmb ci suñ xol buñ ko doon wax fi ba bañante diso
du jeex waye jotay bi yag na te amna ñu ño xamne lañu yor dalen di jox ep heure kon heure bobu mom lañu ñëkëntel motax ñu bayyi ñu gattal kaddu yi kon ñu jox suñu wayjur serigne cheikh mbake mu agalel ñu kaddu yi soñu ñu ñaaxaat ñu ñu delu ci kër ya ba benen yoon bis bi yit nak gis nañ ni ko ñepp jappé taxawu nañ ko bu baax li serigne modou mbay wax rek lepp talibé biñ koy sentu ba légui mbolém lo xamné warna ci rek def nañ ko li nga xamné mo dox suñu digënté ak ñun ñom nak muy suñu digënté ak serigne touba mi nga xamné mom lañu yaakar suñu digënté ak suñu borom mi nga xamné mom lañu serigne touba joxoñ suñu borom daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko dafa wax ne wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon nañ xamne li tax suñu borom bind ñu rek moy ñu jaamu ko jaamu gi nak man na yaatu lepp loy def and ak yene ju rafet ta muy ab liggey muy ak jaamu yalla lepp jaamu yalla lay doon kon nañ sax ci lolu gor gor lu ci bu baax ndax kat ni nga xamne moy doon ak talibi gu rafet nga xamne mom lañu rafet lu baax mu doon deug deug talibi moy sax ci ndigal li suñu borom yi bayyi tere suñu borom yi lolu dal kuko def yaay deug deug talibi serigne touba waye nak may talibi serigne touba ba nopi kula xol manam di am kersa wala muy am lu muy xebet lolu kuko def togn nga serigne bi kon ñi ngi denk suñu bop di denk mbollem ab talib kenn ku nek ak do meuna mel nga fexé ba fa nga nek nga représenter fa serigne bi nga xamné yow man dal fi ma nek donte mbolo mi ma fi nekkal bokkuñ man bokkuñu man gëm gëm man dal na len ji le serigne bi ji won ñam andalon ba tax ñu japp ma bu baax jappat serigne bi kenn ku nek dal na fexé ba sagal serigne touba ci jëmam ta lol nak nam koy defé moy djema gor gor lu ci li serigne bi diglé ta li serigne bi diglé moy li suñu borom diglé kon ñu ngi leen ci soñu bu baax ñu gor gor lu ci baax boole jaamu yalla namu waré jaamu yalla suñu borom mom wutal nako ab ay sart ponk l'islam juroom la moy shahadatu an la ilaha illallah wa iqamus salat wa itaa'us zakat wa sawm ramadan wa hajjul bayt liman istata' ilay sabila kon bi nga xamne mo ci gëna digg doom rek bi nga xamne mo ci ëpp lu mi baamu moy julli ndax yi ci dess ben bi bi mo mujjé wax ben yoon la war ci am ci ab dundu té boko mané la muy ajmaka asaka ben yoon la war ci admi té bo amé lu mata génné asaka la wor wéru koor ben yoon lay ñëw ci admi kon julli mi nga xamne mom moy baamu bis bu sét di ñëw juroom yoon waye nak li nga xamne mom lañ koy wajal rek moy fexé ba niko suñu borom diglé mu wutal ko ay waxtu moone dama ma wacc julli waye dama ko wutal ay waxtu kon nañ fexé ba waxtu yoy ñu samonté mom donte dalay fekk ci yitté yit nga xamne waxtu yu dal amna fu mu tambalé amna fu mu yëm ma ngi ci yitté ji waye na fexé ba bala waxtu yoy jall na def li ma suñu borom digël ndax kenn ci ñun ku nekk bu démé ci docteur jox ko bopam koko sét wét gu nekk mu sét ba nopi wëlbeetiko bind aw kiit ne ko démal fé ñu jox la ay doom bu démé ci docteur bu démé ci kakoy jox doom yi bu ne ko bi suba nga koy naan bi bëcc nga koy naan bi ngon nona la koy défé té da koy respecté bu baax té koko nak suñ borom moko sol lam am kon suñ borom momu nañ ko bayyi xel bu baax donte lég lég mu fekk la ci ay xat xat ak yitté waye nga xamné amna fu mu tambalé amna fu mu yëm amna muxtar amna darori muxtar mi moy li nga xamne mom lañu gëna tan mom lañu tamu bu la rawé nga xamne da nga amone lor lula japon nga fay ko way dal ñu xamne bis bu set suñu borom gal nañu julli juroom yoon kon nañ koy sam nañu samanté ak mom di ci gor gorlu buñu défé lolu ba nopi li nga xamne moñu war ci liggéey ñu diko défé ñu diko taxawé bu baax te diko sellal di liggéey nañu wara liggéey
di jaamu yalla nañu wara jaamu yalla boko defé suñ borom dalay dimbalé sax bala nga son mu dimbalé la nit mom bu sellé rek yalla man ko dimbalé ci yu bari muccel ko ci yu bari kon nañ fexé sellal suñ xol bu baax sellal suñ jëm te gor gorlu bu baaxa baax serigne mustapha mbacké mom serigne mbacké ñora yit mi ngi ci jotay bi berki demb ba légui mi ngi fi toujours mom mi ngi fi di and ak ñun liggéey bi ta wayjur ya non lañ ko andé won ak mbolam ñi nga xamné ñibi nañ demb serigne wayjur serigne abdoullah mbacké mom serigne cheikh atta demb bi la dem xawna guddé wax ma né ma li ci dess bo xeyé rek nga jallalel ma samay kaddu santal mo mbolo mi gëreemal ma len xamal ma len ne len lu fi way def man lako defal kon ñi ngi len di jatté ay kaddu bu baax ñi ngi sant bu baax di gëreem assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh talube yep kenn ku nek ci saw tour ak saw sante de nuyu nuyu islam muy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di yekati kaddu go xamne ci ndigal serigne abdullah mbake yalla bur khalifa mamour jaara yalna fi yag ti wer la serigne mambal ak andako serigne mambal la andako ak bokkam yepit di serigne fallu mbake mi tok ak mbollem njabot ak serigne gede mbake andako serigne abibou mbake ak njabot ak serigne modou mbake gep andako ak njabot ak serigne abdullahi mbake yalla booru gi nek ci dekk bi ñep ak bokki dekkendo yep neena mu ngi sant serigne abdul ahad mbake mi bu baax diko geureum diko ñaanal itam mok ak njabotam gep yalla bayyi len fi ak bokk yi nga xamne ñom lañ fi xolé jëm ju tedd joju cheikh mahamadou diara ndax buñ doone ay ndawit kenn ku nekk ci ñom jotaay mag la fi toge ndax kenn ku nek ci ñoom mamour jaar moy meñ sa wayjur te ñu ci bari ci ñoom seeni wayjur jaaroon nañu fi ni ko serigne mamour mbacke mi waxe neena nonu la aduna melay suñ borom moko binde nonu demal ma ngi ñew rek la ndax ni ñu ko waxe fi ñu tok wax deug am na ñu fi daan togandol yalla dogal suñ borom yobul leen mu jitu ñu te xam nañ ne bu werne no leen di fekke yalla suñ Touba doli yalla ak suñ Touba doli seeni leer njabot gi ñu fi bayyi itam yalla tek ci loxo bu wer amin di sant nak sama cantu bop mbollem ñi nga xamne ñom lañ fi xolé cheikh mahamadou diara ndax kat gis na bu baax yeb ku itam seen taxaway ci l'islam ji ak ci bokku gi ak ci njabot gi ragne na bu baaxit ñu ma japp niñ ma jappé ndax kenn ku nekk ci ñom jappé nga mëno xamne wayjur wala meñ bu teewonit do meuna weso ak mom lola ndax kuma ci wo nga wuy sima luma len digal ñu def ko luma len téré ñu bayiko neena gisul len sax ci li ñuy téré wërna de lolu nak dama len ci sante di len ci ñaanal ci yalla guddal seenu fan te wëral seeni cër yagal len ci bañ yag jité mbolo mi ndax dëkk bi kenn ku ne xamna liko soson ndax mamour diara bim ko bëgge sanc té lacc serigne touba ndigal ci ndiarém
bindu ko ab lettre yonne ko serigne bi def ko tontu wut ba ca dewen se mu bindat ko benen lettre muy ñaari lettre di mennam at serigne tontu serigne bi tontu ko batay ba wéro delu ci wat mu delu ko bindat benen lettre mom cheikh mohamadou diara muy ñetti lettre yo xamne cheikh mohamadou diara moko bindal serigne touba ngir diko la sakku ndigalal sanc dekk bi serigne touba khadim rasoul nak doora tontu cheikh mohamadou diara xamal ko ne ko lettre ba nga jëk yonne ba ci bi nga mujjë yonne jotna ci yépp waye dama la bëgg na jitu ca barab bobé lewetalal lako defal lako muy defal nañ lako muy barab ab jaamu yalla bo xamné luñ fa jaamu suñ borom nanguko defal nañ lako it muy barab bo xamné ku fa yéwo sa tis wépp ci aduna la yam defal nañ lako it muy barab bo xamné bu aduna bepp don takit day saxar waye du massa tak mukk defal nañ la ko muy barab bo xamne niru barke wu jog dana fa jaar werna de ne ko dal ci gatal fofa moy sama pek nak ku ko xamul ku ne moy fa nga xamne la nga gëna fonku fofé nga koy denc neena li may wax ni Serigne Touba Khadim Rasoul moko wax Cheikh Mamadou Diara magam dia ci dekk bi di Messire Mamballa kon nak ñi fi tok ab jotaayam buñu leen xolé serigne bi ñu di leen xolé serigne bi ñu gis taxaway bi ñu taxaw ak benno gi ñu benno te yalla rek tax wuuf njabot gi ci diine ji ak l'islam ji kon duñ man luddul sant len ki nga xamne mom lañuy defal bes bi nak di serigne mamballa li serigne touba khadim rasoul wax ci mom doyna seuk ndax kamil ba nga xamne mom la serigne mamballa mbacke jeuk bind jebal ko serigne touba khadim rasoul amna lu ko ci serigne touba wax ginaaw dem na bané ko yow de mom man mala jur sama domi bop nga ku serigne touba khadim rasoul bayo nak lol doyna yakar ci lu wer yeen talube yi li ngeen def lu am solo la ndax kat serigne abdou khoudous mom daru muhti kérok bi serigne ousmane mbacke radiyallahu anhu wacce ab leggey ake yabal ko ci ga ne ko nga dem waxtaan ak njabot ga te di samp serigne modou kara serigne abdou khoudous mbacke di wax neena ma ngi tok ci tank ci mom wax yam fa wax yep nak daf ca am lo xamne ba legui dama ko te diko gannaayo diko fatali kuma togal ku nek ndax dafa wax ne serigne modou awa balla ginaa bum len jale ba nopi dafa wax ne mom mohamadou karami mom la ko bayam tudde jebal ko ko lu mata def ci mom def nako ca bis ni tay nak neena ku topan serigne ousmane na nga top ci cheikh mohamadou kara ndigal lu ñew dana ko ko jox mu jotuli len ko ginaaw lolé yit li xew fi tay day gëna yéssat rek waye fu ngeen ko fi fune ci kër gu mag ak gu ndaw ñi ngeen fa fek yal rek mo leen fa bayyi motuli kolere ak wartu seen ab denc motuli kolere gi modi kep ko xamne da ngeena and bam won la ginaaw dem yowmal khiyam te mu wër la ne yaa koy fekki kolere googu lu mata sàmm la watu gi sab denc nag mooy foo xam ne
da ngay ñak difa def bo juré yobbu fa lo am def ko fa bo amé fulé nak dang ko watu motax talubi yi fofi dem ñanga fa fek lool rek mo len fa bayyi kon nak ñu ngi len di dolé ñaar di len dolé denk di len ngeen dolé gor gor lu bu baax di len ñaanal itam yalla bo lenu musa jam dok amin dimbalenu teel nu sunu pestef ak sunu talube ba dara bañ ko yaq amin ginaaw loolu yit nimu ko waxe legi ci serigne mam balla ndax waju ba loy tambali ci mom man nga xam fi mi tambale nak waye nak do xam fan lay yem ndax fi legi serigne mam mor mi limna fi ay daire yu takku te yoyu yu ci bari dox jëm kanam rek la yalla jëm gëna jëm kanam amin lola nak serigne abdullah mbacke mi tok di tedi di jewri ni serigne basirou mbacke ak bokam yeb ñu ngi sante mbollem dekk bi ak dekkando yi niñ jappé ci bis bi ak niñ ci taxawé ndax fim nek ni kat kuñ tudde serigne mam balla ku ne wala ku aju ci dekk bi ku ne ñe mëna tante ci seen kër tante nañ fa ñafa tantulit lañ man lepp def nañ ko ngir bis bi kon nak serigne bi neena yegna ko mu ngi len ci sante mu ngi len ci geureum ngeen xamne dal digeunte yengu yengu bi bim tambale ak legi kenn ku nek man na rafet ndort ci ne bind lañ fi bakkar kenn est ce ndax kenn ku nek xam na ne mbollem luñ fi yengu yalla kessé la kon nak yalla nañ ci tassé ngeureumal serigne bi teyit néna yalla daf no nato len bo yëngu ci li nga wara yëngu yit mu natu la nga yëngu ci lenen rek kon nak ndok bim nu xéré ci yëngu ci lu neex yalla di ak lu neex serigne bi kon serigne abdullah ak bokk yépp ñu ngi len di sant di len gëreum di gëreumit jang kat xasaidi ndax wax deug taxaway bi rafetna di yaan di ñaan yalla sam leen te musal leen ci ndog yi te ngeen ngeen gën ko fonku nak bu baaxa baax ndax ginnaw serigne bi waxon na ne bu ngeen deme ba gisatu leen ma bu ngeen ci jappé fu ma nek de ngeen ma fa fek kon nak nañ ko xamé nonu te fonku ko bu baax jere ngeen jëf ñu ngi ñaan ñu téwé ko ay déwéni dé muy cheikh abdullah mbacké mom mbokku lamu jégé sëriñ bi dëkk daaru mbacké def di nijaay sax ci biir kër gi ci njaboot gi té itam suma xolé cheikh abdullah mbacké damay xamné non la wara mel ndax mom momu day dem na ba daaru mbacké fekk ko fa waye don na ko xamne so jakarlo mom sax do ko tek am mara ngir woyof ga ak nangu ga ak nango liggey ga dem na ci kërëm gi ci Touba and ak serigne abdullah mbacke mi giñna ko ci yalla ne heure ba mu dugg ci ci kër ga ak saret ba mu yor bagage ba mu ci tek ak nam ko také man mi nga xamne duma kilifa te itam lima wërti wor mu moy dama xamé nek ci fas lolé man mënumako ku nango liggey la ku woyof la ku bax la ku goré la ku muñ la ku dundew ñaxam kon ñu jox señ bi mu def ay ñaan ñu wajal la ko dewen ndax bes bu woné ginnaw rek xamal ne mu ngi ñew ba naka nonu itam faati dalé fu man di tollu ne ñepp talal loxo bismillah